أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى كل موالاه بوكي ñi ngi leen di nuyu nuyu l'islam di leen wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh fasiyene ñëw ak yeen ci ndenkaane borom Tuubaa ni ñu ko baaxoo àndee ak yeen jële ko ci téereb Sëriñ Alxaaji Mbakke Xaadimul Xadim bi mu tudde waxtaani Sëriñ Tuubaa wala tombi borom Tuubaa kon nu àggale fi ñu yamoon ci ndigal yi ak tere yi Sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu mbaa du ngeen yàq dugub mu ne ko fasunu ko yéene di Mbàkke sëriñ bi ne ko ndax xam ngeen luy yàq dugub am ku fa nekk kaneen ku nekk ca mbooloo ma ne sëriñ bi loolu de xanaa mooy togg lu la ëpp ba noppi di ko wett ji sëriñ bi ne ko nuru na ko waaye du moom yàq dugub de mooy lekk ba suur doo def lu neex sunu borom ba mu rees wér na kulu min at-tayyibaati wa amalu saaliha wallahu a'lam Sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaar lahu bi mu jugee Jolof jëm Njaaréem am na ku leen romb maanaam ku romb sëriñ bi ak ñi mu àndaloon di laaj taalibe yi ndax amul ku leen fi romb mel ne daa am ku mu doon seet daal am ca ñoom ku ne ko ku gàtt te ñuul sëriñ bi ne ko nii ngeen di yàqe seen mbokkum jullit ci baatu ku gàtt te ñuul googu mu wax rek demal seeti ko kii ngay wax ne dafa gàtt te ñuul ba gis ko jéggalu ko ci loolu yi nga ko wax lu ko may bu ma fekkaat fii ma jëm maanaam bu ma fekkaat fii wér na jëw bokk na ci bakkaar yi yu mag yi jëw bokk na ci bakkaar yu mag yi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak nee na benn jëw moo gën a tar fanweeri njaaloo ci lislaam bari na lool ci jamono ji ñu nekk ba kenn jàppewu ko dara ci lii sëriñ bi wax danañ ci mën a xam ne kon bu nuy moytu fii lañuy tàmbalee jëm kaw maanaam ci li ñu jàpp ne du dara ndax kii li mu wax bu dee suñ jamono ji jàppuñ ko dara ku gàtt te ñuul rek waaye nag koy moytu da ngay seet la gën a suufee nga tàmbalee ca mooy tax lañ la moytuloo dëgg nga mën ko moytu nañu ko bëggee wallahu alam yàlla fayal sëriñ bi lu gën ci lu mas a fay ku muy liggéeyloo te defal nu ak dégg akuk topp akuk jariñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu